asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey rek si benn mbir mu am solo boo xam ne si wàllu diggante la ndax ñaareel dama leen faral di wax ne jamono juñ toll nii jafe-jafe yëpp si wàllu diggante la moo xam ñi nekk si néegu sëy di sëy moo xam ñi nga xam ne dañuy bëggante da bëgg a sëy wala ñi nga xam ne sax ay frère lañ te seen diggante mënuñoo ne si jàmm mënuñoo déggoo kon tey secret bu am solo laa leen jox di leen wax rek ngeen def ko si anam bu rafet te neex yàlla lépp lu ma leen fi jox dama bëgg ngeen liggéey ko si anam bu rafet bu ko kenn jëfandikoo si affaire caaxaan loolu rek laa ni sant si loolu. kon secret bi yomb na da ngay ut poqe wuñu poqe nga ut su ko defee nga takk ko juróom-ñaari takk-takk mais takk-takk bu nekk maanaam fas bu ne da nga siy jàng sootu yaasin sootu yaasin am na juróom-ñaari mubin boo yegg si sootu yaasin da nga fay ñaan yow. maanaam da ngay wax sa tur ak tur ki nga bëgg nga ñaan li nga xam ne moom nga soxla sa diggante ak moom si wàllu déggoo si wàllu mbëggeel si wàllu ànd su ko defee ba juróom-ñaari fas yëpp mat maanaam fas bu nekk da ngay jaay sootu yaasin soo jàngee sootu yaasin si fas bu nekk mubin boo yegg rek nga jàng nga wax li ma la wax léegi nga wax sa tur ak tur ki nga bëgg ñaan li nga bëgg seen diggante après nag nga jël ko nga seet foo ko sëf 10 wala nga takk ko si ndigg dégg nga mbir maa ngi noonu. loolu nag damaa bëgg képp koy def rek na ko def si anam bu rafet te liy boolee rek tax koo jóg li ngeen gis ni lii kànnaar la kànnaar ñu bëri dañ ma koy faral di laaj di ma woo damaa bëgg kànnaar nangam soo gisee sax ñu bëri dama leen jox ngànt mooy doo xam ku sérieux ak ku sérieuxul doo xam koo xam ne caaxaan na ko tax a jóg wala koo xam ne njub moo ko tax a jóg ndaxte kànnaar da si am yoo xam ne bu xasee ba jàpp jeex na kon balaa ñu koy defal nit dañuy xam ni ki kay liggéeylu ban genre nit la est-ce que ku baax la est-ce que ku jub la est-ce que li ngay wax nii jublu nga si lu baax wala déet ndaxte mënuñ fay nekk ne duñ dimbale kenn ne ñëpp bon déedéet waaye nag nit ki nga xam ne mooy ñëw si ñun dañu ko sant damaa bëgg lépp loo may wax na nekk lu dëggu na nekk lu leer nga xam si ni nii da nga koy def rek pour defar defoo ko pour yàq su ko defee incha allahu rabbi ñun dañ la ko liggéeyal ba mu baax ñu jox la ko. bu ko defee mën laa jëriñ nga mën a ànd ak nekk ak si jàmm si salaam ak ki nga bëgganteel wala ki ngay sëyal ndaxte sëy bu amul mbëggeel rek te amul jàmm rek du neex moo xam si ku góor ki moo xam si ku jigéen ki wala nga nekk ak sa frère wala sa sœur wala sa xarit wala ku mënti doon nga gis ne seen diggante neexatul te bëgg nga mu neex tax te loolu jàmm yàlla la ndaxte ay nit bu ñuy ànd si la jàmm di mën a am ànd bu amul rek ak déggoo su amul ak mbëggeel rek jàmm du mën a am foofu. te jàmm wax dëgg yàlla moom la ñu suñu borom sant ñu koy doxalee suñu biir ñun ñëpp kon lii dama bëgg képp ku ko itoo te soxla ko mën nga ma woo wala nga envoyé message si WhatsApp bi ndax man dama leen wax toujours ne man du ma sëriñ yenn saa yi ku ma oo jotul ma na xam ne damaa ne sama yitte bopp waaye bu ngeen ma jotul ngeen bàyyi message si WhatsApp bi wax ma seen ay soxla lépp loo xam ne yàlla dogal ne man mën naa ko si incha allahu rabi danaa ko si def lu ma mun nag naa wax nit na ko mënuma ko waaye lii nag moom. muy wàllu kanaar bi am nañ si yaqin bu baax ndax yàgg nañ ko defal ay nit ñu ci gis ay résultats te itam dañuy wax rek ne yàlla mooy dogal ñun mënuñ dara waaye lu ci des moom dañ koy bàyyi si loxo yàlla suñu borom kon képp koo xam ne itteewoon na ko te mu jub nag te ngeen jiital si ragal yàlla jiital si lu rafet ngeen wax ma ko ñu xool luñ ci mën ñu def ko te man li mu leen di liggéeyal ñaare lu si gën a bëri kanaar yi nekkul damay jël kanaar yi jox la nga dem déedéet kanaar yi dafay ànd ak ay mbir gis nga enveloppe ba mu ngeen gis lii ku ma doon liggéeyal la ma war ko yóbbante dafa am ay mbir yu muy àndal su ma la ko joxee loolu lay àndal kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.